Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bokki bi mooy xadiisu ñaareel. Waxan abi hurayra radiyallahu anhu qaala waxna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne inna lillahi naka ñeel na yàlla malaikatan ay malaika yatuufuuna danañu wër fi turuq ci yoon yi yaltamisuuna danañu sàkku ahla dikri ñooñ tudd yàlla fa ida wajadoo ndéem gis nañu xawman aw nit yadkuruna ñooñ danañu tudd allah yàlla tanaa daw ñu wootante seen biir ne xalum moo kaay leen ilaa xaajatikum jëm ci seen aajo yi xaala wax na fa yaxufunahum te ñu leen di wëre bi ajnaxatihim ci seeni laaf ila samaay jëm ci asamaan sax ak duniyaa bay ko jug àdduna xaala mu ne fa yasaluhum te mu leen laaj rabbuhum seen borom waxoote moom aalamu moo gën a xam minhum ci ñoom maa yaxulu lan lay wax xibaad yi sama jaam ñi xaaloo ñu wax ko yaquluun dañu wax yusabbixuunaka dañu lay sàbbaal wa yukabbiruunaka dañu lay màggal di wax allahu akbar wa yaxmadunaka dañu lay sant di wax alhamdulillah wa yumajjidunaka dañuy wax sag màgg ak sag tedd nga xaala wax na fa yaquulu tamuy wax hal ra'aw nii ndax mas nañu maa gis xaala wax fa yaquluuna dañuy wax laa déedéet wallahi giñ nañ ci yàlla maara aw ka mosuñu laa gis xaala mu ne fa yaqulu tamit wax wa kayfa law ra'aw nii nu ñu def buñ ma gisoon xaala mu ne yaquluuna dañuy wax law ra'aw ka bu ñu la gisoon day kaanoo ñu nekk ashadda di gën a tar la ka ñella xibaadatan ak jaamu wa ashadda te di gën a tar la ka ñella tam jiidan ak màggal wa tahmiidan ak sant waa aksara te ñu gën a bari la ka ñella tasbiixan ak sabbal xaala mu ne yaquloon dañuy wax fa ma yasaluuni lu ñu may ñaan xaala mu ne yasaluunaka danañu la ñaan aljannata ajana xaala mu ne yaqul dana wax wa hal ra'awha ndax gis nañu ajana xaala mu ne yaquluun dañu wax laa déedéet wallahi giñ nañ ci yàlla yaa rabbi yoo sama borom maa ra'awha mosuñu ko gis xaala mu ne yaqul day wax fa kayfa law annahum naka la ñoom ra'awha gisoon nañ ko maanaam buñ ko gisoon nu ñu def xaala mu ne yaquluun dañu wax law annahum doonte naka ñoom ra'awha gisoon nañu ko kaanu ñu nekk ashadda di gën a tar alayha ci moom xirsan ak tar wa ashadda te di gën a tar laka ñeel la tasbiixan ak sàbbal xaala mu ne yaqul day wax fama yasaluuni lu ñu may ñaan xaala mu ne yasaluunaka danañu la ñaan aljannata ajjana xaala mu ne yaqul day wax wa hal ra'awha ndax gis nañu ko xaala mu ne yaquluun dañuy wax laa déedéet wallahi giñ nañ ci yàlla yaa rabbi yow sama borom maa ra'awha mosuñu koo gis xaala mu ne yaqul day wax fa kayfa law annahum naka la ñoom ra'awha gisoon nañ ko maanaam buñ ko gisoon nu ñu def xaala mu ne yaquluun danañu wax law annahum doonte naka ñoom ra'awha gisoon nañu ko kaanu ñu nekk ashadda di gën a tar alayha ci moom xirsan ak xir wa ashadda te di gën a tar laha ñel ko talaban ak sàkku wa a'dama te di gën a màgg fiiha ci moom raxbatan ak xemem xaala mu wax moom yàlla fa mi ma ci lan yataxawazuuna la ñuy sàkku musloo xaala malaayka yi wax yaquluun dañuy wax minan naar ci sawara xaala moom mu wax moom yàlla yaqul day wax wa hal ra'awha ndax gis nañu sawara xaala mu ne yaqul nañu wax laa déedéet wallahi gis naa ci yàlla yaa rab yow sama borom maa ra'awha mosuñu ko gis xaala mu ne yaqul day wax fa kayfa law ra'awha naka la ñoom bu ñu ko gisoon xaala mu ne yaquluun dañuy wax law ra'awha doonte gisoon nañu ko kaanoo ñu nekk ashadda di gën a tar min haa ci moom firaaran ak daw wa ashadda te di gën a tar laha ñel ko maxaafatan ak ragal
xaala mu wax fa yaqul tamit wax fa ushidukum danaa leen seeral anni naka man qad xafartu jéggal naa lahum ñeel leen. xaal day wax yaqul dana wax malakun am malaaka minal malaayika ci malaayika yi ne fiihim nekk na ci ñoom kat fulaanun diw laysa minhum bokku ci ñoom innama jaa naka dikk na li xaajatan ngir jeneen aajo. xaalam wax moom yàlla hum ñoom aljula saaw ñooy way toogaale ñoo xam ne laa yushqa di fu texee di bihim ci ñoom jalisuhum seen aji toogaale. xadis bi muttafaqun alayhi la. daa bari nag ay laajte li ñu wax xaala yaqulu ak yaquluuna da ciy bari. Abu Hurayra moo nettal ne yonent bi daa wax ne de yàlla am na malaayka yu sàkk yoo xam ne da leen digal ñuy wër ci yoon yi di gëstu ñi nga xam ne dañuy toog di tudd yàlla def ab géew ab jataay di tudd yàlla. bu ñu gisee ci wenn yoon ñoo xam ne dañoo toog rek di tudd yàlla dañuy wootante seen biir ñoom malaayka yooyu ne ñëw leen seen aajo yi maanaam li ngeen doon aajo di ko wër muy ñoo xam ne dañoo toog di tudd yàlla gis ngeen ko ñëw leen kon. buñ ñëwee daal di wër ak waa jataay ba seeni laaf di tegaloo ba àgg ci asamaani adduna ja. bu ko defee suñ borom daal leen di laaj te moo leen gën a xam nag la mu leen di laaj. suñu borom lim leen laaj mooy sama jaam ñii lu ñu wax lan la ñuy wax. malaayka ne ko ñoom kat dañuy wax di la sàbbal di wax subhanallah ak di wax allahu akbar ak di wax alhamdulillah ak di saxal sa tedd nga ak sa màgg rek sa màgg. suñu borom ne daal di laaj malaayka yi ne ndax ñoom mas nañu maa gis. malaayka yi ne ko ñoom day nee nañ déedéet mësuñu laa gis. ñi giñ ci yàlla ne mësuñu laa gis. suñu borom daal di laajaat malaayka yi ne bu ñu ma gisoon nag nu ñu def wa kayfa law ra'awni. malaayka yi daal tontu ne ñoom kat ñi wax ne buñ la gisoon dana la gën a jaamu gu metti gën laa màggal gën laa sant gën laa sàbbal danañ bari lu ñuy sàbbal lool daal. suñu borom daal di laajaat ne ñoom lan la ñu may ñaan luñ may ñaan bëgg ma defal leen ko. malaayka yi ne ñoom kat nee nañ àjjana lan lay ñaan lañ bëgg nga dugal leen fa. suñu borom ne ndax ñoom mas nañoo gis àjjana. malaayka yi ne déedéet ñu ngi giñ ne mësuñoo gis àjjana. suñu borom ne bu ñu gisoon àjjana nu ñuy def buñ ko gisoon. malaayka yi ne ñoom de ñi ngi wax ne bu ñu gisoon àjjana danañ gën a yokk ak xër ci bëgg dugg àjjana danañ ko gën a tar luñ koy sàkku danañ ko gën a xemem daal bu ñu gisoon àjjana. suñu borom daal laaj malaayka yi ne ñoom ci lan la ñuy muslu bëgg ma musal leen ca. malaayka yi ne ko ñoom kat nee na ci sawara nga lañ bëgg nga musal leen ca. bu ko defee suñu borom day laaj ne ndax mas nañoo gis sawara. malaayka yi ne ko déedéet ñoom day nee nañ mosuñoo gis sawara. suñu borom waxaan ne bu ñu gisoon sawara nu ñu def. malaayka yi tontu ne bu ñu gisoon sawara kat nee nañ bu ñu gisoon sawara danañ ko gën a daw gën koo ragal lépp lu leen fay dugal danañ ko gën a mën a sori. suñu borom daal di wax malaayka yi ne leen maa ngi leen di seeral yéen sama malaayka yi ne waa géew boobu toog di tudd yàlla jéggal naa leen. fa ushidukum anni xad xafartu lahum. su ko defee ne day am malaayka mu wax yàlla ne ko ñoom kat am na ci ñoo xam ne wala am na ca koo xam ne bokku ci ñoom maanaam ñëwutoon ngir tudd yàlla daa ñëwoon rek ngir jeneen aajo ju bokkut ak tudd yàlla. suñu borom daal koy tontu ne ko ñoom day kii toogaaleeg ñoom sax du texee di ay gaay lañ yoo xam ne daal la ñuy def daa màgg koo xam ne ku toog ak ñoom sax te bokkoo ca la ñuy def doo texee di. xadis bi kon mbokk yi day soññee lool ci def ay jataay ngir tudd yàlla loolu lu am solo la ni mu ñëwee ci xadis bi. dama jëlale sax àjjana ji nga xam ne xadis bi saxal na ne ku koy def yàlla dala koy defal musal la ci sawara waaye bëgg yàlla bëgg loolu ba sàkk ay malaaka ngir loolu rek wane na ne lu yàlla gërëm a ngi noonu. dañoo bañ lool toog ci ab jataay ba jug te tudduñ fa yàlla. am na xadis boo xam ne yonent bi da ciy wax ne aw nit bu ñu toogee ci ab jataay ba jug te tudduñ fa yàlla dañoo mel ne rek ku jugee ci meddu mbaam muñ doon lekk. kon jotaay yu mel nii taamu nañ ko lool
koo xam ne nag yàlla dogal na ne nga dem ci jotaay ba da ngay sàmmanteeg war may tudd yàlla ja ba mel ni yàllaa ngi seen biir lépp loo xam ne daal jotaay ba waroo ko faa def rek nga ko cay moytu bu baax a baax